waaw barakaatu ñëwal nañ leen fii tey Mbacke Kajoor Cheikh Mbeng Baye Fall ñu koy wax ñu gën koo xam ci Cheikh Mbeng Mayumba ñu ñëwaloon leen fii tey ji war leen fay jëlal ay image yoo xam ne yu historique la yu am njariñ la yoo xam ne yu ñuy fàttaliku la ndax bésub tey bii fii nu leen ñëwal muy Mbacke Kajoor barab bii ngeen di jàkkaarloo ñu di ko wax ngi gis Bamba nga xam ni fii la Cheikh Ibrahima Fall joxe woon boppam Serigne Touba Xaadimu Mustafaa ci ñaar fan ci weeru koor yu mel ni loolee boobee ak tey maanaam toll na ci téeméeri at yu teg dans les années 1800 tey jii nag ñu ñëwal leen fi ci bis boo xam ni bis bu ñuy màggal Mbacke Kajoor la Cheikh Sidi Muxtaar woote ko ci Mbacke Kajoor barab bii nag mu rafaatale ko sëñ Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall bàyyi ko ngir mu ñëw dekkal si dëkk bi nga xam ni maanaam digganteem ak dëkk bu mag bee di Mbacke Kajoor mi ngi toll ci 2 kilomètres ñu koy wax ngi gis Bamba ni ngeen ko xamee nag mooy li ëpp solo ci yoonu murit muy pas-pasum njëbbal boo xam ne Cheikh Ibrahima amoon na ko ci Xaadimu Mustafaa pas-pasum njëbbal boobee nag ci barab bii la amee woon te mel na ni lépp loo xam nit da koy jariñoo la ci ëpp solo maanaam ci pas-pas lay bawoo fii nag di Mbacke Kajoor béréb la boo xam ne Sëñ Touba saxoon na fi ndax waajuram Maam Mor Anta Sali moo fi ñëwoon bi Lat Joor sañcee fii ci Pataar mu joxoon ko barab bi mu nekk fii mu saxal fi daaray alxuraan bi jàngale ak di yar ci mujjug Maam Mor Anta Sali nag Xaadimu Mustafaa nekkoon fi wetam di ko jàppale ci am njàngale am na lenn ci ay téere yoo xam ne fii la ko taalifee ñenn ci mag ñi ñoo xam ne tamit nekkoon nañ ci daaray Maam Mor Anta Sali fii la ñu àndee ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bokk na ci sëñ Adama Gueye sëñ Daaru Assane Ndiaye ak sëñ Massamba Diop Sam ñooñu bokk nañ ci ñoo xam ne nekkoon nañoo ak sëñ Touba Xaadimu Mustafaa fii kon niñ ko xamee rek barab la boo xam daal bu am solo la ci yoonu murid la boo xam ni dees ko fàtte mukk Cheikh Sidi Muxtaar nag maanaam jox na ndigal Serigne Cheikh ndigal ci mu sañcaat dëkk bi saxal fii lii fi nekkoon naka jekk muy ak jaamu yàlla ak dundal pas-pas jox na ko ndigalul ñeenti fan weeru koor jot wu ne mu ñëw fi màggal si fi ànd ak taalibe yëpp bu ko defee loolu nag ñun ñu am pas-pas bi te di ko waajal te xam ni fii dëkk la boo xam ne bu war a dekki la bu ñu war a saxal la boo xam ne ñëpp war nañ fay ñëw wét di fi sëñ Cheikh ndigal ci ndigal loolu nga xam moom la ko Cheikh Sidi Muxtaar jox ñi ngi sàkku nag maanaam ndimbal ak tawfeex akub jàppandal di ko sàkkul taalibe sëñ Tuubaa yëpp ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee ñu wéyal ci yeneen barab ndax fii kat barab la boo xam ne yu baree bari yu am solo ci yoonu murid am na fi ndax am na fi barab yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo fa daan teew di fa jullee waxtu yu juróom yenn yi daan na fa nekk ba timis bu ko defee barab yooyu yëpp benn buñ ne nañ leen ko jëlal fexe ba ñëpp mën a jot si ñëpp mën koo am incha allah. jërëjëf Baye Cheikh kon ñu ngi wéyal liggéey bi. incha allah waaw kon ñi nga xamante ne nii mbokki taalibe yi maanaam interview bi ñoo ngi koy def fii ci Mbacke Kajoor ak Baye Cheikh Mbeng Mayumba waaw ci dëkkam taalibe yi ak ci pas-pas ak ci yërmande Sëñ Cheikh Fall ndigal. amiin amiin jërëjëf Baye Cheikh. tawfeex jërëjëf kon ñu jàllal liggéey ba ci kanam incha allah.